waaye li ma gën a ñor ba gën maa ñor mooy Ada Fass Eumeu Sène sëriñ waaw xam nga làmb jooju waaw taxaw na làmb jooju itam ma xam ci lu bari waaw xam nga gis nga xeeti làmb yii waaw yàlla daf ma koy woon ma ko daa wax di ko woon ma ko daa wax bañ jël ma ne ma fàng ci internet bi waaw fu làmb xewetee ñëpp duñ ci xaar dëgg la Modou Lo Ada Fass nag yoo mën a kii Eumeu Sène Ada Fass waaw combat paala ak gone booy waaw làmb jooju nag li wér te wóor waaw mooy danaa la wax diw mooy daan waaye jamono ji waaw Adama waroon a tey combat bi nga xamante ne dox na ci diggante ki nga xamante ne moo di doomi Parcelles ak doomi Guédiawaye di Modou Lo Sa Thiès maanaam bile combat jëmm ji ngeen jàkkaarlu di Serigne Cheikhouna Diop dina leen ci indil ay leeral yu leer yoo xamante ne kenn du ko dindi Ada Fass ak ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène di combat boo xamante ne combat bu nar a doy waar jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéenay topp site bu mag bi di Actumedia SN di situ askan bi mbokk yi dellusiwaat nañu ak borom xam-xam bile di Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba waaye di Serigne Cheikhouna Diop social nee naa leen xam-xam moom rek moo ma ci doy kon mbokk yi dama leen di bàyyi ak jëwriñ ji di Serigne Cheikhouna Diop mu nuyoog yéen Serigne bi ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi nuyu ñëpp te leen ziare di jiital ci sunu nuyoog sunu ziar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér loolu lañ koy ñaanal itam sëñ am di xadifaal mooy it mu yàgg fi loolu tànd ko wér di ko ñaan itam bépp kilifa ak diine di ñaan képp koo xamante ni si yaa ngi seetaan yàlla na nu yàlla waxloo te déggloo la tamit nu baax xolub teewlu ndax damay wax ne sama émission tey moom borom tawfeex dëgg koy seetaan ba mu jeex ndax borom nday ju liggéey dëgg ciy jëriñu dëgg la incha allahu taala kooku ay Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba waaye Serigne Cheikhouna Diop borom cabine Nour Daarayni Serigne bi nag ñu fas yéene waxtaanee xam-xam Serigne bi am loo xamante ne ñëpp ñu ngi la koy bàkkee muy seet Serigne bi naka ngay seete ak yan leeral nga ñu indil seet saa su nekk nag yaa ngi ciy indi ay leeral yoo xamante ne Serigne si ñu ngi ci jariñu waaye doomu aadama yi ñëpp ngi ci jariñu Serigne bi seet. sëñ Modou seet. waaw. du ma ci sori ndax li tax du ma sori mooy. loo xam ne nga cay bind téere. waaw. jàngale ko ci internet bi fépp. waaw. ñu def ci ay jotaay yu yaatoo yaatu. waaw. ñu leeral ko ci tableau bi. waaw. leeral ko fépp. kon ñun moom. waaw dama lay wax ne man baatu maa ko sax wala maa ko fi dàq wala xeet yooyu man bëgguma baat yooyu. waaye yàlla seere na ne. billaahi wa rabbil kaabati. waaw sëñ Modou seet li ma ci yàlla may. waaw néewaana kum ko ci may. te xam nga dafa am xam-xam boo xam ne da nga koy jàng. pour mën a seet. loolu xam-xam la. dafa am loo xamante ni si itam da nga koy lëggee ci sa digg ak sa borom. ba yàlla di la wan. ñaar yooyu nag soo ko boolee ci mbirum doomu aadama. yow xajoo ci seet ay mbir. dëgg la yàlla seere na ne. yii saa nga gis nit romb ko. xooloo mbiram. seetoo dara nga gis ko rek yàlla war la ay mbiram jaxratan. maam nga xam la koy jëriñ. xam la koy saafara. noonu ngay rombee maanaam nit muy dox rek nga xam ne yii saa tey nga romb jigéen. mu sonn lool. amul doom. nga xool ko xam ne kii maam yàlla wan la nga xam ne bu ko defoon mën a am doom. dëgg la nga xool koo xamante ni si maanaam. dafa nekk jaaxle nga xool ko rek yàlla wan la xaqiiqatan. li nga xam ne bu ko defoon jaaxleem gi dañ. dëgg la asamaan nag nit ki nga xamante ne si daf laa yónnee turam. turu yaayam. yónnee la date de licence am. foto loxo nday jorom bi envoyé la ko. billaahi wal azim kooku moom saa man dama lay faral di wax ne saa bu ma seetalee nit ba noppi. kaddu gi may njëkk a wax mooy. lan. ba ma dalee seetlu ba tey. seet gu leere nii maa ngi ko door a gis. la ilaha illallah. ndax man ni ma la koy leeralee. ba mu leer ci yow. ba nga xam ne yow loo ci bëgg a def da nga koy mën a defal sa bopp da nga koy xam ne nii la demee. loolu nga dul fekk fenn. ndax man bokkuma ci sëriñ si tayel man sëñ Modou man li may liggéey damaa ñor. xam naa ci dara. cabine bi nga ñu fekk tey muy cabine Nour Daarayni. maanaam lépp lu aju ci xam-xam bi rek fii lañ koy defee. noonu la ñuy amee itam Saalum bërëb boo xam ne. gannaaw tubaab yi ñu fi tere daa bari. lu ci baree bari itam foofa fa lañ koy liggéeyee. àllub Saalum ba. waaw ci wàllu xalwa itam noonu la ñu amee suñ bërëb yoo xamante ne si. lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiru kurus. waaw ci wàllu xalwa. waaw foofu lañ koy liggéeyee.
nekk nga fekkee bërëb bii mu nekk loo xam ne lépp lu jëm ci wàllu faj. waaw néew kàttan. waaw ndoxum siti. hémorroïde ballonnement ulcère mauvaise haleine. yooyu yëpp nga fekk fi ñu koy faj. bërëb bii nga ñëw. da nga fi fekk ay nit yoo xamante ne si jàng nga si xam-xam. waaw kese moo leen fenn bu ñu wàccee dem ñibbi. moo tax man bu ma la seetalee. waaw. te gisoo maanaam nga sentir ne gisuma la. waaw dama lay wax ne jëlaatal sa xaalis. bu dee rek ma ko envoyé retiré ko nga yóbbaale. loolu de moo leer. waaw. ndax man sëñ Modou. waaw li ma gën a ragal ci àddina mooy àq. àq. waaw. waaw. jëflante ni xol ba tàng. wala jëflante ni mu meral. wala jëflante ni bënut bëggut. loolu bëriwul lu may dal. te saa su ma nammee dal ci nit. waaw ma delloo ko la ma joxoon. bi Sëriñ Tuubaa bi nag incha allah. mais sëriñ bi. lekket wala boog layu bi ma gis ne moom nga teg ci suuf. en général bu may daan gis sëriñ si dañ ciy seet sëriñ bi. waaw lan mooy liggéeyam moom. kii sax liñ ciy seet bëriwul noonu ndax ñun lépp ci li ñu seetee. waaw mooy ilmun nujum. waaw mooy xam-xamu biddiw. waaw mooy nature doomu aadama bi nga xam ne yàlla ci la ko bind. waaw spécial nga xam ne lu composé wu ak moom la. waaw borom xam-xam yëpp dëppoo ci tubaab yeeg ñëpp dëppoo ci. waaw maanaam ci xam-xam boobu mu ëpp ñun ci lu ñu seet. waaye xam-xam bii itam. seet la goo xamante ne si wér na mooy seetu ramlu. waaw yaa ngi dégg. waaw dañ ciy seet itam. ndax moom it tubaarakallah suuf si nga xam ne mooy suuf nawet dafa da maam suñu gis daf ci sori. dafa bari luñ ci yàllay wan. waaw loo xam ne yii saa ñu teg ko ci suñu kanam sëgg ci nii sax donte que ne xooluñ ci mbirum doomu aadama. waaye mbirum àddina mii rek dañ ciy faral di gis lu bari. sànq ñii rek dama koo xool. ma gis ci président boo xamante ne si. maanaam ci Sénégal gii la bokkoon. te fi mu ne daa maanaam la yoroon te fi mu ne ak ruum daa fàq. waaw nga xam ne yàlla mën naa de balaa nawet bee jeex. waaw incha allah. nee naa leen seet jëmm jii di Serigne Cheikhouna Diop borom cabine Nour Daarayni moo ma ci doy yow mi nga xamante ne bëgg ngaa xam dara ci sa bopp wooteel ci yooyu la numéro ci barre d'écran bi mais Serigne bi am loo xamante ne lu am solo la nit nga ci am résultat yu leer a leer. muy noob Serigne bi. waaw kan moo war a noob la ak naka la ñuy noobee. noob sëñ Modou. waaw dafa am. not. waaw nit dafa am. waaw. tasxiir nit dafa am. waaw. waaye li wétu wóor ñett yi ma la limal. waaw benn bu ci yoon yomb amul. ak ni ko gaa yombale. ñi koy tudd nag. daa bari koo gis ba nga naan noobu nangam gaak noobu nangam gaak noobu nangam gaak waaye li wétu wóor da nga xam ne moo gën a leer. gis nga toog fa nga toog. waaw. di yónnee nit sa xaalis te xamoo ko xamoo fa mu dëkk identifié woo ko ba boo ko doon wër mën a jug dem ci moom. waaw wóor. déedéet. te kat sama classe gi bari na ñooñ boo leen di wër doo xam foo leen fekk. déedéet dëgg la. yii sax lu baree bari damay dégg diw kat dama ko yónnee sama xaalis waaye dama koy woo nangutumaa jël. waaw. loolu waral ñun dañoo am barab dëkk fii ci Touba Alié. waaw ci jàkkee Sëñ Murtala ji. ci centre waaw. bu dee jëmmi cabine bi nga xam ne fi la ñu fajee. moo nekk ci jàkkee Sëñ Murtala ji bu nekkee jëmmi kër gi nga xam ne fa lañ dëkk. waaw moo nekk ci gendarmerie bi. waaw effectivement. ñun dañuy xëyee suñu kër ñëw fii liggéey si. dëgg la. bu ñu wàccee dem ñibbi. moo tax mboolem ñu fi liggéey kenn ku ci ñemee caaxaane liggéey bi mu. dëgg la. ndax ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla te ci bopp bi duñ ko caaxaane. dëgg la dëgg la. moo tax ñun la bu la noob rek taxee jóg. waaw buñ ci waxee ba déggoo ci. ñun suñu adresse moo ngi nii. buñ la liggéey la gisoo. waaw solal sa dal nga waaxu ñëw ba fii ñu delloo la sa xaalis. te ñun sax la ñu gënal mooy. nga bàyyi ba dimanche. nga sol saw dal la ñëw ba fii ci cabine bi. ñu liggéey la li liggéey maanaam ñu wax la li ñu waxante ñu déggoo ci ñu liggéey la li ñu liggéeyal. ne la defal nañ la ko nga naa ñun la demal. diggante dimanche lañ la ko defal. bu dimanche bi dellusee. te gisoo résultat ñëwal ñu delloo lañ la joxoon. billahi wa rabbil kaabati sëñ Modou noob awuma ci morom. la ilaha illallah. loolu moom xaqiqatan yàllaa ma ko may loolu dama koy faral di wax Isa ma wax dara. waaw waaye jëmmi yàlla ji rek la ñuy jëm a kañ foofu ak di ko jëm màggal. ndax loo am rek. ak lu yëngu lu dal. yàlla damay faral di wax ne man lu tax mënumaa yéem mooy damay gis yàlla ci lépp. waaw. man weñ wii dinaaw dama ciy gis yàlla. wallaay. ventilo bii daw ci yàlla laa ci gis. ndeysaan. yaa ngi dégg. garab gii di taxaw yàlla laa ci gis suuf si nii yàlla laa ci gis. damay xam ne lépp loo xam ne maanaam yaa ngi ci gis njëriñ rek man manuk borom ge. dëgg la waaye gis nga boole ñaari nit ñoo xam ne dañoo tàqali ko. waaw. wala ñaari ñoo xam ne maanaam dañuy ànd ba càgg kii bañ. waaw. wala ñaari ñoo xam dañuy dem ba càgg kii bëgg laa wor. waaw. wala ñaari ñoo xamante ni si maanaam dafa neexoon ba càgg neexatul. waaw. wala diggante boo xam ne dañ koo dëddale dañ koo yàq. sëñ Modou boo ñëwee fii ci cabine bi. à part man li ma ciy liggéey. waaw
nga xam ne moo jëm ci wàllu fas yeeg wàllu jet yeeg wàllu yooyu. waaw da ngay fekk juróom-ñaari nit ñu toog kii di bind kii di bind kii di bind te ñoom ñëpp ci nopp la ñu liggéey bu tur wi ñëwee rek. waaw boo sànnee tur wi ba mu ñëw rek ñu centré leen ko. la ilaha illallah. waaw ñoom ñu jël ko moom kii dugg fii kii dugg fii kii dugg fii ba muy juróom-ñaar. waaw kenn ku ci nekk daal di jug dem defi moom la mu war a def. su ko defee maanaam man ma door a def li ma war a def. sëñ Modou fukk genn nopp bu baax rek gu wér rek. bariwul ñu mu xaj. waaye fukki nopp ak ñaar. yoo xam ne benn du ci ratte. daa am ñoo xam ne ñoo dëgër bopp neexu ñoo jàpp. dëgg la man nag damay faral di wax ne ki ma gën a soxla. waaw mooy ki nga xam ne daane dem naa fu nekk awma résultat. gis nga su ma lay noobloo nit xam nga lu mën a njëkk a wax. waaw su ma la ko xasee defaral. waaw doo ko woo doo ko message. moo lay woo mu lay message. te nag bu ma ko xasee def man bu ma lay liggéeyal benn sëriñ jotul liggéey. da ngay mën a wax da ngay mën a baax sëriñ sépp ñu toog man ma defaral la nga gis gannaaw dem nga fu nekk amoo. way laa nga dem ñoom ñu defaral la nga baax. nga ba loolu. man loolu laa wax de te bu ma ko tàmbalee doo ko woo doo ko message. man kay su ma la nammee nobal. nga wëlbati ko naan yaa ngi koy woo yaa ngi koy message. wax dëgg yàlla nag jërëtu waaw jërëtu ko de man kay li may def. waaw su ma ko xasee def ban la def ko nii. nga dem def nii li may def man ma jël ko def ko. bu dee góor la bu dee jigéen la jaamam jeex na moom jaamam jeex na moom waaw. kooku ay Serigne Cheikhouna Diop. Serigne Nova. Serigne bi ngay amal sangat yoo xamante ne sangat yu doy waar. waaye bala ñu cee ñëw. dinañu ñëw ci li nga xamante ne sa manin la muy li nga xamante ne moo di combat. Serigne bi Modou Lo Sa Thiès. danañ ci ñëw sax après. waaye li ma gën a ñor. ba gën maa ñor. mooy Ada Fass Eumeu Sène Serigne. waaw. waaw xam nga làmb jooju. waaw taxaw na. làmb jooju itam. ma xam ci lu bari. waaw. xam nga gis nga xeeti làmb yii. waaw. yàlla daf ma koy woon ma ko daa wax di ko woon ma ko daa wax bañ jël ma ne ma fàng ci internet bi. waaw. ba fu làmb xewetee ñëpp duñ ci xaar. dëgg la. Modou Lo Ada Fass nag. waaw mën a kii Eumeu Sène Ada Fass. waaw. combat paala. ak gone. booy waaw. làmb jooju nag. li wér te wóor. waaw. mooy danaa la wax diw mooy daan. waaye jamono ji waaw. Adama waroon a tey. Adama waroon a tey ci Eumeu Sène. waaw moo waroon tey ci moom waaw. moo gën a féete xale de sëriñ bi. moo waroon tey su ko defee nag. danañ ñëw ma wax la lan moo tax réellement Adama waroon a gën a mën a tey. sëriñ bi. mu am lu am solo loo xamante ne dañ ciy ñëw. muy sangat yi nga xamante ne yaa ngi koy amal fii ci diwaanu Touba. ci Aliya fi nga xamante ne mooy cabine Nourou Darayni. fu nekk nit di fa bàyyi ko. sangat yi li tax ñu koy maye mooy sëñ Modou. waaw. nit ki su nekkee ne maanaam dafa tëju. waaw. tëju. waaw tëju. lu bono bono ngoog. tëju. waaw te daa bëri ñum sonal. sëñ Modou daa bëri ñoo xam ne boo doon maye sax du ñam. waaw. bu yàlla ji doon taw sax duñ tooy. maanaam bu ñu demoon ci biti yàlla ji taw duñ tooy. seen ku umu yegg na foofu. gis nga su nekkee ne nit ki da doon liggéey ba ci yàgg ay mbiram yàqu. waaw. mu dem ba yàgg mënatut am dara. waaw. kooku su ñëwee bisub dimanche fii ci cabine bi. waaw laajuñ ko dërëm. gratuit. dañ koy faj maanaam may ko ay sangat. yoo xam ne su demee bu ko laalee. yaa ngi dégg. gis nga xam-xamu sunguf xam-xamu baatin. waaw. barke Cheikh Amadou Khadim yor naa juróom-ñaari sunguf yoo xam ne. billaahi wal kitaabi. képp ku ko laal. waaw saa bu jeexee foo mën a nekk da nga ko wutiwaat. laa ilaaha illallaah ngir bëri njariñ. maanaam xam nga garab moom bu baaxee. waaw. jërul ay benn minute ak ñaari minute da nga koy laal rek xam-xam lan la faj wala du la faj. dëgg la dëgg la. gis nga ñun sunguf yi ñu lay jox. waaw. dañ koy gas fañ ko war a gasee. wut ko bis bañ ko war a wut. waaw. xam nañu koy wutee. waaw. nday ja nangul ñu baay ja nangul ñu door ko wut. ñu génne ñu génne sarax ba mu soxla. su ko defee gis nga bis buñ ko joxee nit ki. waaw. lépp loo xam ne dafa newoon ci moom. waaw daf koy raxas ba mu set. gis nga nit ki su ñëwoon fii ci kër gi fekk dañ koo liggéey. lépp loo xam ne daa ne ci moom. dañ koy génne ba mu set te duñ ko laaj dërëm. boobu gratuit la par dimanche. su nekkee ne itam nit ki dafa sëy lu yàgg mënta am doom moom it. kooku su ñëwee dañ koy faj moom it. gratuit nag laa la wax. lan waaw. li nga xamante ne sëriñ si ñu ngi ciy laaj xaalis bu bari. waaw nga koy faj gratuitement. su nekkee ne itam nit ki dafa taxaw lu yàgg. waaw. maanaam sëyiwut. su ñëwee itam dañ koy faj gratuitement. gis nga dafa am yoo xam ne yàlla dafa ma cee may xaqiiqatan lu wér loo xam ne. waaw bariwul foo koy gis. sëñ Modou mbaa xam nga ne mbirum kayit.
men nu man ngay gis ma ne la dama la koy defaral ba nga gis nga door maa fay kayit waaw këyit ay këyit bu la neexee nekkal bitim réew waaw ma ne la nangam nga may fay nga ne waaw ma defaral la nga xam ne da ngay ñibbi dañ lay may nga ñibbi si ba Sénégal ñëw door maa fay ba ma fayut ma yàq këyit yi loolu daal leer waaw c'est tet xam-xam am na de sëñ Modou aha manuma ko ngay wax waaw xamuma ko waaw amuma ko waaye kenn xamu ko kenn amu ko kenn mënu ko déedéet su gëm yàlla sax du ko wax ku fi bëgg a ñëw dimanche nooy def waaye ku fi bëgg a ñëw dimanche aliya ngay ñëw ci jàkkee Sëñ Murtala ji boo taxawee jàkkee Sëñ Murtala ji koo ne cabine Nuuru Daarayni mu wan la ko cabine Nuuru Daarayni maanaam Touba gi moom kenn laajtetu ko déedéet ndax damay faral di wax ne sama cabine bii bu ñëwoon ku fi dugg dee ku fi dugg dee gisee bu guddi jotee maanaam ba bër set dana bari kilifa yu medd waaw loolu li ma la bëgg wax mooy waaw lu bari waaw fii la ñu ñëw di ko fi liggéey si kon loolu moom yàlla defal nañ jox xaasatan joo xamante ne si néewaana foo koy fekk te wax dëgg yàlla cabine bi dañuy dimbalee macha allah macha allah kon mbokk internet yi mi ngi noonu Serigne Novar Serigne Cheikhouna Diop xasida Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba waaye Serigne Cheikhouna Diop social moom la ñu àndaloon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk taxawaayam xëy na jotam bëriwul waaye saa su nekk mbokk yi da ngeen ko man di am njariñul sarax ak lan mooy sarax après beneen émission lay doon danañ ci ñëw ak ci yeneen tomb yoo xamante ne internet yi danañ ko soxla mbokk yi képp koo xamante ne soxla nga ko numéro yi mi ngi doon ci barre de écran bi waaye it sangat yu am solo yoo xamante ne mi ngi koy amal ci dimanche bi léegi képp koo xamante ne bëgg nga ñëw da ngay ñëw fii ci Aliya ci jumaay Serigne Mourtada ji en face ak cabine Nuuru Daarayni kon mbokk yi lii la ñu leen indiloon fii nga xamante ne moo di cabine Nuuru Daarayni jërë ngeen jëf ci yeneen sëñ Modou bala ngaa daaneel rek waaw Ousseynou ak Assane dafa am ñaar ñoo xamante ne si waaw waxtaan ba noppi tuddoo leen wóor ëpp naa def wóor ci jeeg ji de daal la tax ëpp naa def mooy ñaar ñii li nga leen gis ak seeni tuutiwaay ak seeni ndawwaay dañuy régler kër yu bari laa ilaaha illallaah ñaar yi jëkkër ak jabar danañ xuloo ci guddi gi bu ñu xëyee kii jubóole leen maanaam ñu xëy mel ne dara ma sa xew seen diggante gis nga saa boo gisee ñaar jëkkër ak jabar waaw ñu am kii soo gisee ñuy xuloo bu ci sabaat dugg bu ci wax ndax gis nga bu guddee danañ juboo te boo ci ñaawee boo xëyee gàcce ga yaa ci des moo tax jëkkër ak jabar saa bu ñu werante mbaa ñu coow yow mi nga xamante ne si doo ca dara téel saw làmmiñ baa nga wax ca lu baax ndax bu ñu juboo doo ko fekke gis nga kii pommade la boo xam ne yàlla seere na ne waaw boo ko jëlee di jaxasoo sa soxna doo gaaw a daanu te gis nga jigéen ji nga xam ne dadul yëg bànneex waaw maanaam daf ci mën a amee plaisir kooku itam jigéen ji nga xam ne buy sëy di tooy waaw moom mën na koo jël tuuti lay jël rek laal ci bopp awraam waaw ni góor amee bopp awra waaw gaa ñi baax ñi xam nañ fi ma bëgg a wax su ko defee moom it góor bu koy jël ci bopp awra bi rek lay diw tuuti waaye bu mu bari bu baree nga def musiba waaw bu baree moom doo wàcc moom waaye tuuti waaw lu yem waaw barki Sëriñ Bamba wallaahi wa rabbil kambati waaw nga yóbbu madame fa mu bëgg a yegg waaw ba yegg waaw maanaam nga door a bàyyi te gis nga bu fekkee saa war a wàcc nga xam ne dafa dellu waaw daf koy delloo daf koy traité daf koy yokk fi mu ne woon waaw su nekkee ne itam maanaam sidi daa dellu woon waaw daf ko ubbi da koy ubbi waat waaw su ko defee tamit looloo tax ñuy wax ne day yokk awra daf koy dëgëral ñaari pommades yi daal li ma ci mën a garanté waaw man laa jëlal alxuraan teg maa ngi lay waatal ci Cheikh Ahmadoul Khadim ne waaw képp koo xamante ni si am na pommade bii maanaam di jàmbaataat néew kàttan waaw foo man di nekk waaw bu la neexee jurut ñëw wooteel way laa nga ñëw ma delloo la li nga joxe woon barki Seexul Xadim pommade bi dama koo garanté pommade bi boo ko gisee da nga naan mënumaa faj da nga naan daa tuuti moom boo ko gisee tuutaay see lay njëkk a yéem ndaw na de tuutaay bi moo lay njëkk a yéem waaye gis nga kii barki Seexul Xadim nit dana jógee fa da ñëw fii di ko fuut si nit dina nekk magum jëmm ñëw fii ci cabine bi di xëy di rang ba gis la nga jàpp ne sangu seeg lu nekk ko tax a jóg mu ñëw ne la jox ma ci ba yóbbaale waaw damay faral di wax ne bu nekkee ne nit ki dafa jege waaw bu neexee na ñëw
dama koy may mu maanaam tuuti mu jël yóbbu dem isin mu isin waaw bu isin ba xam li ma ko jox mu door a ñëw jënd wala bu ko doyul sax mu indi jabaram waaye li wér te wóor gis nga pommade bii moom mbir a ngi ci moo xamante ni si maanaam boo ko noppee gis ci man boo ko gisaatee da nga dugg Côte d'Ivoire dugg ci ruq yu sori waaw baa nga dugg Mali dugg ci ruq yu sori waaw ko sëriñ bi xam-xam jaral na la dem ci ruq yu bel noonu waaw fii lii am na garab gu muy àndal foofu lañ koy jëlee kon mbokk yi mi ngi noonu pommade bi daal mi ngi noonu képp koo xamante ne soxla nga ci wooteel ci barre d'écran bi boo amee kersay ñëw wooteel ñu daal la koy indil bu dee tamit am nga kersay ñëwit wooteel ci numéro yooyu nga jokkoo ak ndawi Serigne Cheikhouna Diop dinañ la teg ci axe ba nga am ñaari pommade yi muy Ousseynou ak Assane ma tuddee ko Adama ak Awa kon affaire baa ngi noonu kon mbokk yi jërë ngeen jëf lii la ñu leen indiloon fi nga xamante ne moo cabine Nourou Darayni jërë ngeen jëf ci yeneen i numéro jaajëf